asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax ñu leen siyaare jox seen wàccuwaay seen mbokk seen taalibe seen donga muy Cheikh ñoo fi ñëwoon tey du leen waxtaan ci mbirum yokk awra bi nga xam ne daa bëri ay sikk sàkk daal ñii mën na nekk ñaa mënul nekk lu bëri di ma wane ma dem nañ fu mu nekkut ndax mën na nekk affaire yooyu noonu ma leen xamal ne jërul sikk sàkk képp koo xam ne jokkoo nga ak ñun foo mën a nekk àdduna mën na la ko defaral nga gis ko boo ñëwee ci ñun it ñu defar la ko nga gis ko lu amul benn sikk sàkk luñ jàng la essayé ko xam ko man ko di ko def mbir bi da nga cee dugg da nga koy essayé jàngat ko am ci lu ñu wóor moo tax ñu koy defar ñu bari te fu waaye ñu jot a jëflanteeg ñun xam nañ li ñuy wax bu baax a baax xam nañ li ñuy wax ci leen wér la ñoom xam nañ ko waaw kon ñu ngi leen dalal seeni xel ne bu leen ci am benn loolu leen tit wala loolu sikk sàkk képp ku ñu woote soxla ko ñun dañoo jàpp ne képp koo xam ne sax nar nga koo am rek ñu ngay njëkk a jokkoo waaye képp koo xam ne su borom wóor ko nag la ko defalee ni nga ko bëggee doo ñu gis doo jokkoo ñun xam nañ loolu ndax ku nekk dafa am loo gën a mën waaw li des ñuy ñëw ci mbirum rab ak bëgg a ñaanal nit ki sax tey jii bu fekkee da nga bëgg yokk awraam da nga koy dafa am heure boo xam ne moom ci heure boobu li nga koy defal ci heure boobu nga koy expliqué pour mu def ko fu mën a nekk ndax suur yi dafa heure yu baax heure yu baaxul ndax lii ñëpp xam ne mooy ilmu jub nga xam ne ku bëgg a ñaan dëgg di nga ko xam ñun nit ki am na heure boo xam ne ku yokk awra moom nga ko wax heure boobu mu defe ko noonu pour mu am li mu bëgg dèjà nga bëgg a ñaanal nit ki rek nga xam ne man yàlla fii ku fi ñëw dinaa xam heure bi nga judd bis bi nga judd xam na laa la war a ñaanale xam fan laa lay ñaanale moo tax ñaan yomb xam-xam dañ koy jàng bu baax may ñëw ci mbirum rab nag nga xam ne rab heure yi daa am ci heure yu muy dox ndax seytaane lañ wax seytaane mooy lu lëndëm kon rab heure yi lay dox heure yu lëndëm yi nga gis ci la seytaane di dox léegi yow mi nga xamee ne bëgg nga dox te doo dajal lépp lu dajal nekk ci seytaane da ngay xam heure yi nga mën a dox ci heure yu leer yi boo ciy dox doo dajal lu lay yàqal waaye ku ne xam ne nag guddi soo ciy dox te yoru làmp yomb fa kastal léegi ne kon boo dox ci bëccëg mu leer nañ da ngay gis si ngay jaar bu doo fa kastal kon dañuy jàpp ne heure yu leer yi mooy bëccëg heure yi lëndëm yi ci misaal laa la wax mooy guddi kon nga xam ne képp ku rab jàpp boo ko bëggee faj ci rab dëgg-dëgg il faut nga fajal ko ci heure yu leer yi xam ne rab bi du dox ci heure boobu nga mën koo tàqali ko moom léegi nag dèjà dañuy dégg ñu naan rab kenn du ko tuural direct kenn du ko rayal xar yooyu noonu déedéet ndax nit ki sax boo feebaree am na loo gën a bëgg nit ki am na loolu bu ñu la ko boo meree bu ñu la ko neexalee nga giif boo giif boobu ci lañ leen mën a defee li lay defarlee ndax des fois sax bu ñu lay opéré hôpital dañ lay nelawal pour mën laa opéré def liñ bëgg ci yow yëpp rab noonu lañ koy def da nga koy nax ba jëlee ko ci lim nekk mu jóge ci dem ci leneen waaye ay léeg-léeg mu mer laaj li de loolu amu ci kon képp koo xam ne da nga bëgg ñu seetal la wala ñaanal la mu jàpp nga bëgg liggéey wala nga bëgg nekk ci société wala rab sonal la bëgg laa yàq nga bëgg ko dindil incha allah rabbi bis boo jokkoo ñun di ci am loolu leer te boo ñëwee dañ la wax heure bi nga judd bis bi nga judd wax la lépp xoolal la wax la lu la yéem loolu laa ñaanal képp koy sikk saaka fexe la jokkoo ñun incha allah rabbi di nga xam ci leer bu leer ndax lii nii dafa naqaree maîtriser te boo ko maîtriser ko bëgg a ñaanal ndax heure yi ko bëgg a taal ko bëgg a fay ko ndax heure yi ci li ñuy defee lu bon heure yi lëndëm yi nga gis ciy defee lu bon léegi yàq ci nit mu fay lii nga bëgg ci comme booy dëggale nit heure yi mën nga ko ci dëggale bu bëggee taal nit heure yu leer yi kon mbokk yi ñu nga laabiri xam-xam bëgg leen a yombalal mbir mi ngeen xam mbir mi fan la ak xam-xam yombu di ngay gëstu ba mu leer nañ ñuy tubaab baax jéggalu seen mbokk taalibe la woon Serigne Cheikh salaamaaleykum wa rahmatullah